Nous sans participation tu dois aller nous ton yak nous doquel ziar le grim le lol bi samandai dit tout délégué et maringone sabel mine que des gutin chalambaï à la réunion chez les loufoulifak à qui yoye nga khameni de nyuko jangal chi école nous hao kofate wa et mom bougené album des menés livres histoire le jour sénégalais nous menti jangle oubri d'abord nous baille le nouyo ñi né ci plateau bi bala ñuy dem rek ci touti laaj yo ñu mëna tontu guindé ñuko tay professeur Lamane Mbaye directeur Baye Cheikh ginaaw bi ñu santé yalla julli ci yaronte bu tedd bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi santat yalla bu baax di nuyu ñi nekk ci plateau bi yépp dina ci ñew waye particulièrement yow ci sa yar sa teggine ak nak sa xam adina muy lo xamni sénégalais yépp dañ ko sédé nga nek ko xamni mën nga bok ak tradition mën nga bok ak moderne té lool lila ko may moy sa xam adina moy sa yar moy say tégg ni ma ko waxa sank jërëjëf professeur nga togal nak peut ki wol Dakar ni sama frère Mbaye Diey Fay nga xamni dafa hérité lo xamni dembu buñ ma sana def liñuy wax way jaloré muy épopée ay mamam dañu bokkon ci ñi nga xamni ño bokon ci teug momu nga xamni mo am histoire bu reuy ndax buñu ma sandi wadjal xex te ñi teug wonk buñu xex te ñi teug tiacca gin waye buñu gagné ba ñew nda dali li ñi teug koku loolu la doon nga togo Amadou Mbaye Garni muy sama frère momitam ñu bok lepp muy ko xamni momitam digënté kadior ak bawol ak sin ak salum ak walo fenn bo ci dugg rek Amadou Mbaye Garni da ci ñew ak yaram ak tegginam nak ak xam ciosan ak xam histoire ci bolé bok ak yar ak nak bëgg Sénégal puissance tok ci sawet mom itam Abdou Fay ñu xamanté ci Serigne Aziz mu Serigne Modou Aïssa mu Serigne Bara muy sama frère mom itam waye nak Baye Cheikh nga invité ko xamni tay da fay sama yaay ko xamni tay ngaay Moussa Alé kenn kep la ndax Abdou Issa Diaye ak Boubacar Issa Diaye ak Malobé Issa Diaye ak Astou Mbaye seenu jigen Astou Mbaye lañu yobu gadd ñandu dox ko ci Ibrahima Lam bokk lolu sam patien ki ne lam muy sama yaay xam tradition xam tiosan nek intellectuel waye nak spécialisé wu ci liñu wax épopée muy woy jaloré xam lan moy tiosan xam sitit xam woy ndax woy ak woyando bokul bu lay woy sa fay sa yaram da fay taw ndax dafa xam lan moy tradition dafa xam lan moy modernité koku yaakar na ni limu namp lolu la ndax aw yoon ku ci bokkulon do ko mané ne ki adjaru ki ne lam lolo tax moy wo ci til man ko xol étudier ko comme ni étudier texte en classe épopée wolof di kadior Baye Cheikh wax nga ko sank ñu koy tambali ci 1549 la bataille de Dankie amari ngone sabé lu reuy limu def nga xamni bi ñi bisé dañ dama duma doon pour sans baye doon pa do lo ci ci ñogu bayam ay fan nañ ci tek rek aw nak moko mbeuk mu bëgg mu daal defay yam amari ngone sabé falu nek premier damel nak ba ko egg nak ci dernier damel muy 33 damel yi lolou lepp ki ne lam bu ñewé da fay jël lolou jël na bawal ki nga xamni mom itam da ci xam lu bare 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 waye nak Ba Cheikh day dal vraiment invité nga ko xamni pour ki dem sama dom biñ koy may rek muy Coumba Sire Mbaye mu Alhaji Magat ak Fatim Doukat ki ne lam defon fa lo xamni ci fan da ko japp tradition japp ko modernité japp ko ba tay kera Khadim sama rak di ngenté ci kebe mer fa badjal ki ne lam non la def mu nek ko xamni dal Baye Cheikh yaakar na ni tay invité nga ko mak ko xamni sama papa Alhaji Mansour Mbaye wërna ma ni mi ngi sétan ko xamni sama wuyju Alhaji Diadja Mbaye bu kébé mer mi ngi sétan tay Baye Cheikh TFM Youssou Ma Jigen defat na li nga xamni yaakar na ni mom la ñepp di wër muy li nga xamni Sénégal mom la wara sétan muy bimb ak tay ak ëlëk ndax Baye Cheikh aw ni ma la ko waxe sank rek ndamal ko sas dañi doon pour doon bu mi ci nité wo baña doon pour baña doon bu mi ci nité mako gënal lolu ay valeur la yo xamni mo nek ci bir épopée mo nek ci bir mit mo nek ci bir conte te lolu woyu bajan ki na la mu genn rek lolu lepp mën nañ ko ci genn jangale ko ngir ëll génération yi man ci sukkandiku ndax way wax kat ba def non le monde est vieux mais l'avenir fort du passé Baye Cheikh ñom ay jangale kat lañu ndax don professeur di jangale épopée ci école ñom nonu lañu koy défé ku mi ndajatu ki ne la mu ngi ci bob ba tay lan nga ñu mëna expliquer ñu war ko mëna comprendre ci li xalé yi tuddé taggé wax lu bax kagn lan lañ ci war comprendre xam nga Baye Cheikh ñaari baax yi yo xam nga ko diglo sam badjal ci ne am indi la ci moy way ak tag xam nga lu leen wutale Baye Cheikh tag ñepp am nañ ko tay di bo demone ci daral yi da ngay ñew ñun la xar mi day tay sen la tuddu xar sangam ko jur xar sangam ko jur tag ñepp dañ koy am waye nak way borom da koy jëf
ndax mars ak morom ak nawle dañu bokul baye cheikh muy différence ak mo jido sax mars ko bokol deret sa nawle waye ku def ku def lo deful sa morom lolou la bañe kenn la moy moy le chant de louange moy le chant de gloire l'épopée est un discours historique c'est un discours idéologique de référence qui fonde la légitimité des transformations institutionnelles et dynastiques lolou la kenn la moy moy la doon ngor la tire sa xewr soxna mbay mudum sa xewr fatma ku lu ko ngay do wëgët ba mu ngi lu xol so mbañ ba mbañ dana leen fay kan kunu kunu jandagan ndian barda ko geddo gedd ndiajan ndjay aborteur bay lolu tax kumu woy sa yaram taw bu la jappé jappalé ci tradition do do xam loy wax bu jappé ci ngol la tir ak sa mbodul ay fete ife ife fatim ben da tamé té la baax woy borom da koy jëf woy sidit la woy bokul ak lo xamni dang koy wax nit ki bañ ko yëngal amna lo xamni mbay jey mom xamna ko buñ ko tekké bilum xolu ju ju Professeur,